ah ay passé bi de fan yi 72 heures yi am na ci benn sëriñ boo xam ne bu bokk ko baax waaye dañ ko dégaraate gënal ko terrain bi ca digg boppam defuñu ko sëriñ waaye nag sëriñ dafa war a yem ci xaala laaw xaala taw rakka li ma ci gën a jaaxal nag mooy saa bu réew mi dalee a nekk ci jàmm jooju du leen arrangé saa bu réew mi dalee ñuy woote seen bopp sëriñ te du ngeen sëriñu dara sama baay fi nekkoon rek jóge na fi sama maama fi nekkoon rek sama sama baay fi nekkoon ak sama maama fi nekkoon kase moom ngeen saa bu réew mi dalee nekk ci jàmm ngeen jóg ak seen làmmiñ yu rëy waaye yal nañu yàlla musal seen làmmiñ réew mi dal na am na jàmm ku liggéey di nga lekk waaye ku bëgg a toog bëgg a lekk mënta nekk dug leen liggéey du ngeen sëriñu tus yéen ñëpp nag foo dem ña nga fa jaay xam-xam te xamoo dara mën a da ngaa jàng loo leen jàng yéen seen jàng kenn du koo ñëwee jàng boo xam ne dañ lay may yéen ñuy muul wala ñuy maçon wala ñuy commerce wala di def yeneen ñoo leen gën ndax ñoo ñi ngi def ànd ak seen diñ bu ñu xëyee dem liggéey mais yéen liggéey topp nguur gu ñëw ngeen yemb siitu ko rek ngeen fi nekkee. mbokk yi maa ngi jégalu de sëñ bii de si Malick sëñ Moustapha Sy doomi sëñ Abdou Aziz Sy Siñoor la wax la tudd man dafa de yàlla waxam ci maa ñu bari wut nañ ci xalaat sama xalaat nag laay wax te sañ naa ko xanaa waaw ñu koy taf di ko wax ju refut ak yépp nag maa ngi ñoom wute nañ xalaat man awma benn problème ci li mu wax dëgg yàlla dama see kontaan sax waaw ndax li tax ma kontaan ci mooy si daa avoué wane ni position ba mu amoon ci ñii doo nga la am ci ñoom avant ñu jël nguur gi ba tey bët ba mu leen doon xoole la leen di xoole loolu la wane ci kàddu yi loolu doo nga la nag kàddoom yéen wane ne rupture am na wax dëgg yàlla ak soppi ko am na ci réew mi bu baax a baax kàddoom yi wane na ko ndax lan réew mun wàññi ceeb wàññi diwlin wàññi essence wàññi fer wàññi ciment wàññi mu gis ni ba tey lawoon a dàq te yooyu lii lépp wàññikul woon ca jooje jamono waaye gis na ni lii lépp lim wàññiku lii lépp ak yeneen ba tey yëf yi neexagul kon neex gi daa am lu ñu ci bëgg a wax rek yéen ngeen comprendre ko nag comprendre leen ko nag yéen nag wax ne waxu neexu général dégg ngeen wala góor te ngeen bàyyi wax yu ñaaw yi dégg ngeen Macky Sall ak i gaayam seenu ngóor a dàq ak yii yëpp wàññi ko te wàññikul woon booba waaye dégg leen li mu wax yéen nag te bàyyi li ngeen def dégg ngeen bàyyi li ngeen def waay rupture am na de bu ñii doon doxalee na Macky doon doxalee kon sëñ bi du wax lii mu wax kon rupture am na ak soppi ko am na yàlla na jëm kanam waaw yi mën a wàññi ko yëpp yàlla na gën a wàññi ko réew mi gën a neex ci ñi gis ni yu wàññi ko tax na réew mi neex ku gis ni wàññi ko yëpp nag ak dal gi yi am yëpp taxul réew mi neex ba na gën loolu ay léeb la daal ay léeb la yu nëbbu ay baat yu xóot la ay code la daal loolu ay code la ngeen nangul ko te ngeen bàyyi wax ju ñaaw ji nag ak saaga yi ngeen koy dendaleel ak yooyu kilifa la dégg ngeen waaw góor waxut diñ manière générale boppam ma ko tax di wax dégg ngeen kàddoom mi dara naqaruma ci dama cee xamee lu baree bari rek xame naa ci rupture am na xam naa ni waxut ngir waa réew mi yëpp waaw day wax rek di leeral ko moom bi fi Macky nekkee ni yëfi daan doxee waaw ak léegi ni mu xewee daal nga xam ni ñii moom xam nga dañoo nga jiiral ci yu bari waaw te doy na waar daal bàyyi leen sëñ bi waaye te ngeen bàyyi li ngeen def am na ñu koy tontul di wax ju ñaaw dégg naa sax koo xam ne mi ngi naan ay baadoo la ngeen ak dëkku leen ay kamantaan na ngeen ci àll ba ngeen jóge ñëw jàngu leen kooku daa mer di tontul kilifaam rek yéen nag dégg ngeen waaye dañ ko bàyyi leen wax ju ñaaw ji waaye comprendre leen fi sëñ bi waxee am na nag dégg waaye yéen nag du ngeen ay nante xanaa La Diouf mënoon nga profité ci victoire bi nga xamante ni moom loon équipe nationale bu Sénégal coupe d'Afrique bi ñu indi laata mu nekk suñu 2e étoile gis nga fan yi sax sénégalais yi ñu ngi la doon bàyyi xel tuuti ndax gis nañu ni nga doon taxawee joueurs yi di ànd ak ñoom fu nekk di leen encouragé xam nga sénégalais yi gis na après parce que lijjantiwul la woon yow kenn lijjantiwul parce que amuloo njëriñ sénégalais amoo fi benn njëriñ Sénégal moom amoo fi benn njëriñ lu dul wër di taxawal ci ay concert ak yu kenn xamul ñu ngi la doon bàyyi xel tuuti ci coupe d'Afrique bi mënoon nga ci profité waale nga génn ci nga nekk dem nga soirée Youssou Ndour ñëpp xam nañ wax ji ngay wax ni président Sonko moo ko moom dangaa ñemewul tudd turam moo tax ngay gaaruwaale naan yow ak Youssou Ndour yéen a sut état xamoo sax luy état yéen a sut état taala sa oto ngay jaar ci télé bi ba xam nit ñi daal la may pour nga jàll te état ñi nekk ci état saa bu ñuy jàll même yow boo doon romb da ngay taxaw par force
nga kon waxu dof ngay wax waroon nga profité ci coupe d'Afrique bii parce que gisoon nañ sa taxawaay bi nga ci amoon macha allah yow amoo njëriñ yow amuloo Sénégalais yi benn njëriñ te ci football la xamee mënoon nga yem ci loolu ndar gee nga dëkk ne lan an El Hadj Diouf ndar nga juddoo fa nga yaroo fa nga màggee gis nga Linguère de Saint-Louis ban njëriñ nga amal population bu Saint-Louis def naa sax est-ce que ba nga fa gëjee motul ay ati at xamatoo sax fu ndar féete lijjante woo leen Dakar googu nga nekk tamit amoo fa benn njëriñ lu dul wër ci taxawaalu ci ay concert ak ay boîte yu kenn xamul parce que loolu yow loolu nga defoon sa carrière moo la yóbbee tey chômeur bi nga nekk nii di topp ci ginnaaw borom alal yi te pourtant yow waroo woon mel noonu bul ñu jox benn leçon de morale sa gaaruwaale yi teeku ma dama foogoon daa profité ci coupe d'Afrique bi bàyyi ci parce que ñun bàyyiwul la xel lijjantiwul la ñun président Ousmane Sonko rek lañuy lijjanti ku ko may jàmm ñu may la jàmm boo ko mayul jàmm rek mooy loolu yat bi da lay dal amul wax yow ban njëriñ nga amal Sénégalais yi El Hadj Diouf ban njëriñ yéen nit ñi dañuy dund bànneex toog ba si yàgg ngeen indiwaat beneen wax lu tugal fii doo comprendre. waa ji nag def loolu ñëpp xam nañ ko muy Moustapha Sy Al Amine jël naan na wax ay waxam comme dab comme ni mu ko daan defee rek mais man génnam gi li ma ci gën a intéressé mooy mu ni dafa am déception voilà dafa am déception ci régime bi fi nekk yow ñoo xamante ne nii àndoo ak ñoom bu nekkoon sa soog tey du mu falu xeex nga leen côté bu nekk yàq nga leen fi lu bon lu nekk waaye ñooñu déception koy da nga koy am ci koo xamante ne nii xëy na da nga ko wóolu woon wala da nga àndoon ak moom wala da nga ko joxoon confiance xëy jour mu def leneen li nga xamante ne moo taxoon yow nga wóolu ko mais yow ñii mosoo ànd ak ñoom mosoo leen wóolu mosoo wax ci ñoom lu baax tey yàlla def ñu falu nga ni da nga am déception dëgg la nag da nga am déception parce que xaalis Macky Sall xaalis mi doon jël ci askan bi ci keesu état di leen ko jox loolu moo ñëwatul moo tax nga ni xaw ma lan gan gu neex daal mu ngi mborok xaw ma noo ko waxee noonu ça veut dire que ñi nga xamante ni Macky Sall bi fi nekkoon ñi nga xamante ni moo doon noot askan bi di jël alalu askan bi di leen ko jox Macky Sall moom nga doon tàgg moo tax nga ni gan gu neex daal mu mborok xaw ma lan daal affaire yi xaw ma noo ko waxee noonu nee na nag sa xol bu tàngee damay wax rek te fan yi sa génn dina bëri sëñ bi boo génnee wax lu tegu mu génn tegg ko mosoo ànd ak président Ousmane Sonko mosoo ko bëgg mosoo ko supporté fii nga toog ni vulgaire violeur la te xam nga li yàlla wax ci atte njaaloo ku la tuumal njaaloo lan mooy attem yow nga tuumalaati njaaloo te xam nga li si yàlla wax te loolu daaka la woo ëllëg yomal xeem ak président Ousmane Sonko daaka la bakkaar boobu wàccagul sa kaw yow mosoo yow Ousmane Sonko mosoo ko supporté mosoo nangu li ko yàlla may moo tax dangay sonn moo tax booy wax xol bu tàng ngay waxee ak xët-xët te pourtant moom mi ngi si jàmm de mosula lijjanti mosula tuyaal ndax si la mosul wax sa tur mosula lijjanti mais souvent yaa ngi ci moom saa boo génnee wax lu tegu mu génn tontu la point amul leneen léegi nag sa génn dina bëri sa génn na bëri mais na tegu ci kaw xam-xam na tegu ci kaw lu leer ñu bàyyi la nga wéyal loolu amul lu génn teggi ko bëggoo ko président Ousmane Sonko mënoo ko supporté moo tax nga ne li fi nekkoon a gën sax li fi nekk waaw parce que Macky Sall da doon natt si xaalisu état di leen ko jox liggéeyu leen ko leen wettu leen da ngeen daan toog muy dox loolu moo robinet boobu moo tëj fi nekk président Ousmane Sonko mi ngi fi lawoon doo fi am da ngay liggéey mën a am boo liggéeyee doo am